asalaamaaleykum réewi Gambie seen xarit la king Baati askan bi tey nag ndugal laa leen andil comme lu ma leen yàgg di wax ñu ngi si sukuraat Gambie ni ñu ngi sukuraat marché bi niti na suñ jigéen yaa ngi sona suñ leen joxee dépasse dañ ci dee yokkaluñ am xoolal tey nduga gannaaw dem nañ ba nduga bu baax pour nga lekk lu baax dina la kos lum tuuti 1000 ak lu tegal tey laa leen leeral yépp tey dañ demoon nduga bi laa ñëw nag suma doom gi di ko compté one by one Gambie ni gis li ma yàgga di wax ni ñu ngi dunda sukuraat commencé ko si yàppa bi ñaata la. yàppa bi kilo liibar la kilo bi 500 la liibar 250. kilo liibar kilo bi 500 la beefsteak la liibar bi 250 te bu nekk 750. acca compté leen acca ak wol bi 75. xaaral ba mu times loolu ba pare. 750 plus 75 wol bi tey laa ko. ok plus 20 plus tomate bi 20 yéen tam jël leen time ngeen is time de tomate bi $20 aja 150. bii tam ñu ne 150 su may wax dangay gaaw jëlagum mbele mu pare bii ñu ne 100 ñaata 50 ñu ne lii benn 10 kon ñaari 20 la $20 kaani bi gis nga $20 yi ñaar fukk $20. bii ñaar fukki dërëm maanaam $20 yi gis ngeen maa ngi si nduga bi de $20 yi kaani salade bi kaani salade bi $20 yi ñaar fukk bii $10 yi ndugi Gambia laa nekk nii de si sukuraat bi $10 yi bu leen fàtte de ngeen di times di plus bii $5 juróomi dollars. kilo liibar la kilo bi $70. soble bi kilo bi $70. soble bi kilo liibar la kilo bi ñaata ko jëlee. $70 yi. liibar bi 35. léegi da ngaa def 70 plus 35. ak jumbo bi $10. ñettay $10. maji bi jumbo yi ñettay $10. bii benn 5. tamaate bi $10 mu ngi nii lu ndaw li $10 li nga xam ne ay dalasi la woon ay yu kenn xamul $10. këriñ bi ñaata. ñaari pot këriñ $60 léegi time salma yëpp ñaata la. fàtte na maalo yow bul fàtte dara maalo pot ñaata la. waaw maalo bokk si diwlin bokk si. ñaata nga magu. maa ngi am 1175 maalo bokkut. yëpp ñu ngi nekk $1170. 75 $1175. maalo bokkut diwlin bokkut fii la Gambia am pour $1175 si salari boo xam ni nekkuñ di feeku ay fii ñu bari lu ñoo fekku passé wu $10,000 léegi kon daal mooy néew si doole yi bokkatuñ ci lekk bu baax loolu la mindi képp koo xam ne yow néew si doole nga soo lekkee lekk bu baax rek da nga dem ngénte wala nga dem si dëj boo xam ni ñeneen na ko xew la nga mun a lekk bu baax léegi na man am naa fu la fay damay buub suma njaboot bi yëpp ñu migré dem Sénégal duñ fi nekk di dee duñ dee dañuy dem Sénégal parce que lii dafa seet dëkk boo xam ne everyday ñu yokka dunda bi di yokka même boo yokkee tuuti sax ñu ne sax gars yi sax gën nañ fexe ñu wàññi waaye muy gën a di dem rek ba léegi añ bu baax da ngaa def junne ak lu tegal 1000 boo ko toppee weer $30,000 la fii ña na fee fee ko 30,000 wax ma ñu fee fee ko 30,000 fee ko ay 4,000 5,000 soo léegi ñuy war a dañuy migré dem Sénégal